asalaamaaleykum PolyglotHouse ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare dalalaal leen ci kër gi fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon comme niñ koy faral di defee saa su nekk tey li nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy home boo ko déggee ci anglais mooy kër. waaw kër waaye am na beneen baat boo xam ne dañ koy faral di dégg tamit muy house ak home. lan mooy différence bi ñoom ñaar ñëpp mën nañ leen a tekkee kër ci wolof waaye incha allah boo toppee leçon bi ba mu jeex tey jeexna bi dinañ leen indi leeral yi lan mooy différence home ak house ci anglais bu ko defee tey leçon bi dinañ leen ci indi ay exemple yoo xam ne daanaka ay phrase la ay laaj wala yu demee noonu comme tey boobu nekkee ne yaa ngi bëgg a waxtaan ak nit dina la permettre nga am maanaam laaj yoo xam ne di nga ko mën a laaj jëmale ci wàllum kër ak wàllum appartement yu demee noonu ak fa nga sa dëkkuwaay lu la ci gën a neexee yu demee noonu yooyu yëpp tey incha allah dinañ ci dugg indi ci ay leeral bu ko defee tey boo toogee ak nit di waxtaan xam nga anglais làkk da nga koy jëfandikoo di wax ak nit mais tey bu fekkee ne bëgg ngaa wax ak nit mais am na loo bëgg a laaj wala yaa ngi bëgg a dugg ci domaine boo xam ne amoo ci vocabulaire bu bëri pour nga mën ci wax day xaw a jafe moo tax à chaque fois rek ñu indi vidéo yoo xam ne dañ koy jëmale ci benn thème daal di ciy développé indi ci ay phrase ak i laaj ak i tontu bu ko defee tey boo ko teewloo ba mu jeex yooyu mën nga cee jëlee fortaatu ay benn baat yoo xam ne mën na laa jariñ ci sam njàng. kon balaa ñuy dugg ci liggéey bi rek tamit comme ni nga koy gisee noonu ci écran bi numéro baa ngi noonu képp koo xam ne njàng mi intéressé na la bëgg ngaa yokk sa njàngu anglais rek boo ñu envoyé message ci numéro boobu dinañ la ci indil ay leeral ci inscription yi nan lay demee ak mensualité yi bu ko defee nga mën a jàngandoo ak ñun bokk ak ñun ñi nga xam ne ci am na dèjà ñoo xam ne ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax di ci góorgóorlu ba tey jii commencé nañ làkk anglais wala espagnol te gannaaw yàlla PolyglotHouse moo tax kon bu fekkee ne yow tamit loolu intéressé na la rek incha allah boo ñu defee signe rek dinañ ci indi leeral bu baax a baax jërë ngeen jëf. Do you live in a house or an apartment? Do you live in a house or an apartment? Do you live in a house or an apartment? ndax yow ci kër nga dëkk wala appartement mooy appartement. yaakaar naa appartement li ko wóoteel kër moo tax mu gën a ndaw moo tax daanaka benn néeg lay am salle ak waañ xam nga mooy loolu mais bu dee kër mooy gën a yaatu. Do you live in a house or an apartment? ndax ci kër nga dëkk wala appartement. Do you live in a house or apartment? How long have you lived there? How long have you lived there? How long have you lived there? ba nga fa dëkkeeg léegi nu mu toll how long mooy maanaam durée bi how long have you lived there? Lived doo wax live rek de dafa passé la moo tax il faut nga dolli ci ed bi mooy lived. How long have you lived there? ba nga fa dëkkeeg léegi nu mu toll how long have you lived there? Why did you choose your current home? Why did you choose your current home? What attracted you? Why did you choose your current home? nañ dugg ci boobu ba pare. Why did you choose your current home? Choose mooy tànn. Current mooy maanaam ci jamono ji ngay waxe nii quoi moment présent mën naa tekki leneen nag ci beneen contexte comme courant yi nekk ci géej wala yu demee noonu wala électricité mën naa tekki mais fi ñu toll gëm maanaam ci contexte bi ñuy waxee nii mooy maanaam jamono jii nii xam nga couramment nii moment bi ñuy waxee. Why did you choose your current home? kër gi nga dëkk lan moo tax nga choisir ko xam nga en général Sénégal da nga gis koo xam ne par exemple sa kër gi muy dëkk ak yooyu moo ko moom day am xaalisam dem jënd tabax affaire yooyu mais en général fii mën ngaa dem da ngay loué ji wala nga fekk kër gu pare ba pare nga dem jënd ko yu demee noonu mais booy jënd nag da ngay am looy taamu wala xam nga ne lii laa bëgg damaa bëgg kër gi mel nii damaa bëgg ak lii xam nga am na loo xam ne mooy tax nga dugg ci daal comme booy jënd oto rek nga ne oto bi sàngam laa bëgg wala booy jënd leneen nga ne man lii laa bëgg li daa am loo xam ne mooy tax nga taamu ko waaw question bi loolu moo ko tax why did you choose your current home? What attracted you? To attract mooy xëcc lan moo la ci dugal lan moo la neex ci kër gi waaw lan moo tax nga taamu ko. What attracted you? Why did you choose your current home? What attracted you?
which is your favorite room? Which is your favorite room? Which is your favorite room? xam nga kër day am ay néeg, room mooy néeg, ban moo la ci gën a neex? Which is your favorite room? Favorite mooy bi nga xam ne moom nga ci taamu. Ban mooy ci sa néeg bi nga xam ne moom nga taamu quoi bu la ci gën a neex? Which is your favorite room? Ban néeg moo la ci dàqal? Which is your favorite room? Wala ban néeg nga ci taamu moo la ci gën a neex? Which is your favorite room? What is your favorite food? Lan mooy lekk nga xam ne moo la gën a neex? What is your favorite sports? Ban sport moo la gën a neex? Xam nga what is your favorite music? Ban music moo la gën a neex? Xam nga reggae la wala salsa wala merengue wala yaa xam noo ko bëgg kiwee daal, mais ban moo la ci gën a neex? Which is your favorite room par exemple? maanaam néeg yi nii ban moo la ci dàqal? What changes have you made to this residence? What changes have you made to this residence? What changes have you made to this residence? Residence tamit mooy résidence par exemple, xeetu kër la tamit mën nga ko waxee résidence, mais en général li ñu gën a utiliser ci anglais mooy house wala home, waaye résidence tamit xeetu kër la. What changes have you made to this residence? maanaam changes maanaam changement, yan changement nga def ci kër gi par exemple bi nga ko gisee mu neex la nga kii ko ba pare jënd ko dëkk ci, léegi yan changement nga ci def? maanaam jëm ci wàllum paint wala repairs. Paint maanaam ci wàllum peinture, ndax def nga ci dara peinture, wala repair wala réparation. What changes have you made to this residence? Paint or repairs. xam nga paint mooy peinture, repair mooy réparation. maanaam bi nga duggee ci kër gi yan changement nga ci def? When you were a child, did you live in a house or an apartment? When you were a child, ba nga nekkee gone wala ba nga nekkee xale, did you live in a house or an apartment? ndax ci kër nga dëkkoon wala ci appartement? When you were a child, did you live in a house or an apartment? ba nga nekkee xale ndax ci kër nga dëkkoon wala apartment? When you were a child, did you live in a house or an apartment? xam nga when you were a child ba nga nekkee xale, xam nga man nga ne when I was a child ba ma nekkee xale, I was living in a house. ba ma nekkee xale ci kër laa dëkkoon. When I was a child. When you were a child, xam nga ba nga nekkee xale. When you were a child, did you live in a house or an apartment? Have you ever felt homesick? Have you ever felt homesick? What did you miss the most? Have you ever felt homesick? Homesick. Have you ever felt? To feel mooy sentir, yëg dara, waaye bii nii passé la moo tax. Forme passé bu feel maanaam yëg, sentir mooy felt. I felt it. yëg naa ko de, maanaam sentir naa ko wala sentiroon naa ko. maanaam homesick nag mooy bu fekkee da ngay gis ci baat bi sax am na home ak sick. Sick mooy feebar, home mooy kër. maanaam bu fekkee da nga homesick mooy koo xam ne dafa dem foo xam ne du këram daal, maanaam beneen dëkk, mais da ngaa namm fa nga dëkk, da nga koo namm, maanaam da ngaa namm sa dëkkuwaay, da ngaa namm la nga bàyyi gannaaw. Have you ever felt homesick? tey bu fekkee ne comme yaa ngi tukki nekk nga Espagne wala États-Unis wala feneen, da ngay jekki benn instant nga toog, da ngay sa xel mi yëpp Sénégal lay nekk, da ngay bëgg a ñibbi rek. waaw yow loo am ñibbi moo la ko gënal, xam nga bu dee da ngay dem naani kaasu ataay sax wala xam nga ceebu midi bu neex bi, yooyu noonu yëpp da lay manqué daal. parfois da ngay toog mel na ku triste, sa xel mi yëpp fa lay nekk. loolu mooy homesick. Have you ever felt homesick? What did you miss the most? lan moo la gënoon a manqué bi nga amee sentiment boobu? lan moo la doon manqué quoi? lan nga gën a xalaat, xam nga lan nga gën a namm? waaw. Have you ever felt homesick? What did you miss that the most? bi nga fekkee ne toog nga am sentiment boobu ne da nga namm Senegal par exemple, lan nga gën a namm? What is your favorite childhood memory at home? What is your favorite childhood memory at home? What is your favorite childhood? Favorite déggu nañ ci childhood mooy bi nga nekkee xale, maanaam environnement fi nga daan sa koñ ak yooyu noonu, loolu mooy childhood. comme da ngay dégg sax ñu naan neighborhood mooy ñi nga xam ne say dëkkandool. Neighbor, my neighbor, kii sama dëkkandoo la. Neighborhood mooy dëkkandoo yi quoi, maanaam sa koñ fi nga ñi nga dëkkal noonu, loolu mooy neighborhood. waaye tey boo nee childhood mooy maanaam fa nga màggee yow, fa nga passé sa xale, sa ngone,
what is your favorite childhood memory at home? Ba nga nekkee maanaam instant bi nii lan moo la ban fàttaliku ngay am moo xam ne moo la gën a neex ba nga nekkee xale ban fàttaliku ca fa nga dëkkoon moo la si gën a neex xam nga yow léegi lan ngay fàttaliku noo xam ne daan nga ko def wala daan nga ko gis fa nga dëkkoon ba nga nekkee xale. What is your favorite childhood memory at home? With whom did you live as a child? With whom did you live as a child? With whom did you live as a child? Now, with whom kan nga dëkkaloon bi nga nekkee xale? With whom did you live as a child? With whom did you live as a child? Bi nga nekkee xale kan nga dëkkaloon? Sa maam wala sa papa wala yu demee noonu. Man nga ne when I was a child, I was living with my grandma. Ba ma nekkee xale sama maam laa dëkkaloon, sama maam bu jigéen. Grandma mooy maam bu jigéen, grandpa mooy maam bu góor. When I was a child, I was living with my grandma. Or when I was a child, I was living with my parents. Ba ma nekkee xale samay waajur laa dëkkaloon. Or when I was a child, I was living with my uncle, for example. When I was a child, I was living with my uncle. Sama nijaay la dëkkaloon. Which was your favorite room? Which was your favorite room? Bii xaw naa nuroo question bële mais bii maanaam xale bi léegi ba nga nekkee xale ban néeg moo la gënoon a neex? Which was your favorite room? Which was your favorite room? Ban néeg moo la gënoon a neex? Par exemple mën nga ne my favorite room was my grandma's room. Néeg bi ma gënoon a neex mooy sama néegu maam par exemple ba ma nekkee xale. Which was your favorite room? My favorite room was my grandma's room. Sama néegu maam moo ma gënoon a neex. Yaakaar naa ne ku nekk fa nga dëkk maanaam par exemple ba nga nekkee xale néegi maam daanaka amul luñ koy wecce ko parce que daanaka lu ci bëri waaw fa lañ ko daan buñ tooñee wala bu ñu naree dóor wala dara ñu daw na bëtu fa maam ne déedéet bu ko laal wala yu ci bëri ay lekk ay ñaan xaalis sama yu demee noonu yooyu noonu yëpp moo tax dañ ko da doon néeg boo xam ne moo ñuy gën a neex ci kër gi daal waaw man bokk sama bopp waaw. Which was your favorite room? My grandma's room was my favorite room. Parfois sax dama daan bu fajaree nii bu jóg jotee ma jóg dem tëdd néegam tamit xam nga wala yu demee noonu. Parfois am nay jamono nga xam ne daanaka ay réseaux sociaux yi bëriwuloon ak yii nii nga xam bu ñuy dégloo xibaar yeeg yooyu noonu wala tàgge yi yooyu noonu même koy fàttaliku am ay RTS temps yi nga xam ne tàgge yi foofu la ko maire yi daan kal doy na waa daal souvenir yu neex xanaa di lay ñaanal yàlla rek waaw bu baax a baax di ñaan tamit ngeen ñaanal leen suñu maam yi suñu waajur yi nga xam ne bàyyiku nañ fi suñu borom yërëm leen bu baax a baax waaw ndaxte amuñu seen fay. What would your dream residence be like? What would your dream residence be like? Maanaam lii boo déggee boo gisee question bi liñ ko tënkee what would your dream residence xam nga waxuma what is your dream residence wane ne what would your parce que loo xam ne ay gént la daal maanaam sa rêve sa këru rêve nan la mel xam nga sa këru rêve boo ko doon imaginer tey noo koy def xam nga kon irréel la moo tax ñu ne what would your dream residence be like tey su fekkoon ne lu xam ne réel la par exemple dama naan ko what is your house like nan la sa kër mel parce que loolu lu réel la mën na koo décrire ak yooyu noonu quoi mais lii bii nii irréel la par exemple moo tax loo xam ne ay rêve la daal loo xam ne amagul. What would your dream residence be like? Sa këru gént par exemple maanaam sa këru rêve xam nga nan noo koy décrire. Can you describe it in detail? Can you describe it in detail? Can you describe it in detail? Par exemple sa këru rêve ndax mën nga ko décrire. Describe mooy décrire. Can you describe it? Ndax mën nga ko décrire maanaam ndax mën nga ñu cee décrire avec plus de détails maanaam tey boo ko doon détaillé noo koy mandargale wala noo koy leeralee maanaam ndax mën nga ñu cee jox dolli ñu ci ay leeral daal par exemple. Can you describe it in details maanaam ndax mën nga koo détaillé tey soo doon man de kër gi bëgg naa mu toll nii bëgg naa mu am sàngami nekk bëgg naa mu am lii bëgg naa mu am laa bëgg naa mu nekk fii wala yu demee noonu kon loolu mooy maanaam décrire ko quoi en plus avec plus de détails. What modern appliances would your dream house have? What modern appliances would your dream house have?
modern mooy loo xam ne dafa moderne lu moderne loo xam ne dafa méngoog jamono ji instant nii modern appliances mën naa nekk ay jumtukaay yoo xam ne dañoo moderne. What modern appliances would your dream house have? Tey boo ñu doon tegtal sa kër googu nga xam ne moom ngay rêvé sa résidence bi nga xam ne moom ngay rêvé tey yan jumtukaay yu méngoog jamono yoo xam ne tey yaakaar nga ne dina ko am quoi xam nga expliquer. dina am lii par exemple dina am ascenseur, it would have an elevator par exemple, swimming pool mooy piscine par exemple, genre yu demee noonu quoi. Yow léegi yan xeetu matuwaay ay par exemple I would install Alexa par exemple nga xam ne mooy contrôler courant bi. Boo ne Alexa turn off the light mu fay lamp yi, wala turn on the light, wala turn on the music, wala turn on the TV, nga xam ne daanaka robot moo koy commandé yooyu noonu yëpp quoi. Yooyu tamit daanaka bëri na jamono yii nii waaw. all right waaw kon nag tey bi ñuy jeexalee leçon bi mooy home or house, comme ni ma leen ko digge woon ci commencement bi. home or house lan mooy différence bi? home house dañuy njëkk a ñëw ci house mooy jëmmi kër gi, maanaam kër jëmmi ji tabax bi ci boppam kër. house mu am ay néeg, saal, buntu, douche, waañ, affaire yi, loolu mooy house. home nag moom moo xaw a jafe. nit mën naa am house waaye du am home. est-ce que ndax comprendre wala de, mais par exemple li ma bëgg a wax mooy tey home mooy fa nga xam ne yow fa ngay même bu dee benn néeg la sax nga sentir fa sa jàmmi xam nga xool sa jàmmi yaram, maanaam da nga koy jàmm ak salaam nga fa am. waaw maanaam sa njaboot da ngay par exemple soo demee liggéey da ngay yàkkamtee dem parce que jàmm ja nga fay fekk, da ngay namm sa njaboot, da nga fay am jàmm ak salaam, day nekk lu confortable ci yow xam nga. dara doo fa am stress. loolu mooy home. maanaam home moo tax parfois nga dégg anglais naan home sweet home. sweet mooy loo xam ne dafa neex, dafa saf suukar, dafa neex. home sweet home. kon home ak house loolu moo koy différencier. mën nga am kër goo xam ne mën nga see def ay millions, tabax kër gu gën a rafet ci àdduna bi, mais mooy loolu boo fa duggee wala boo liggéey yow doo bëgg a ñibbi sax ndax tristesse. boo fa nekkee mooy loolu doo sentir dara. mais tey mën ngaa am néegub ñax boo xam ne tey par exemple tey moo la gënal lépp lu ci àdduna li ci biiram. kon loolu mën nga ko considérer comme yow sa home. kon home ak house loolu mooy différence bi. home ku am tamit beneen explication par exemple noo ko mën a gën a leerale nga tamit par exemple nga ne ma lii laa considéré, this is what I consider my home. waaw lan mooy sa home yow? ak bu fekkoon ne tey yaakaar naa ñun ñëpp tey am nañ home. peut-être nga nekk ci wala nga bañ ci nekk moom mooy wax ji, mais ku nekk tey am na foo xam ne da nga fay sentir sa bopp ne fii kat man lii moom mooy sama kër quoi. waaw kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaan bu fekkee ne tamit nuñ koy waxee abonné wu leen woon ngeen abonné. waaw kon bu ko defee rek ñu partagé tamit. waaw daal di amee bu ko defee liggéey bi mën a jàll yegg ci ñi nga xam ne ñu ngi ko soxla mais xamaguñ canal bi ba léegi. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.